bis boobu daal bis bu wér la boo xam ne mi ngi ñëw te kenn ku ne ci nun war na ko bàyyi xel ci ay jëfam ak ay waxam te itam bis la boo xam ne moom du jaas te fii li nga fay amee fii nga koy jëfe fii nga koy jëfe te lu waay def rek moom la la yàllay fay fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara loo jëf ci lu baax di nga ko gis foofee bu dee lu mu tuut tuuti yàlla dina la ko fay lu mu tuut tuuti ci lu banit yàlla dina la ko jëflante dina la ko fay fa kullu ma ajrahu shaxsun min amal fa sa yara jazaahu yawmal wajal loolu la Sëñ Tuubaa wax mooy lépp lu waay jëf rek di nga ko gis beneen mbir am na ci mooy jëmmi yii nii xuppe yi keroog waxoon naa ko mooy Sëñ Tuubaa bi nga xam ne noonu ci lañu aj lépp nga ne ñi gën a dal xel bu leen laajee weesuwuñ aj ko ne moom sëñ bi daal dana lijjanti lépp buñ demee ñooñu ak sunu classe gi du ñëpp war nañuy bàyyi xel lii waxi sëñ bi daal xam nga sëñ moom dëgg la ku yàlla may la ndax moom ku ko sopp tamit dëgg rek wala nga aju ci moom te aju gi wér faw nga mucc moom loolu amul sikk waaye ñi ko soppi dafa am yoon wu leen jaarale waxam ne mooy tax sag taxanduq wér mooy tax sag aju wér ci moom yoon woowee nag mbindam lépp da ko leeral ci mbindam boo du moo yow lépp mbindam nag topp nag yu kenn xamul loolu moom ci réer nga jëm ci jafe-jafe nga jëm